keddundeff nekk benn dëkk bu nekk ci biir commune bu Ngnith fii ci Ndar askan wa fay yeewoo di xaar ba léegi ndox mi wala gaan donte sax installé woon nañ fa ay borne fontaine. li leen ndox lañu bëgg tey ndox lañu bëgg suba daañu teg sunu añ ñàkk lañ ko taalee ndax ndox amuñu ndox sunu doom yi dañoo jooy ba sonn nañu. indi woon nañu fii ay borne fontaine lu mot 10 villages borne yooyu mu ngi fii ñaari at ba léegi benn ubbiwu ci. ñoo ngi nii bëgg dee. tey nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk boobu di góor ay jigéen yoo xam ne nag ñu ngi dund lu metti ndax ñàkkum ndox ñoom wax nañ ni autorité politique yi nekk ci biir commune bi respecté wuñu seen ay engagement donte sax président Macky Sall joxe woon na ay instructions tax sax ñuy wax ni nag dañuy boycotter lépp lu jëm ci élection législative. dee nañ ci suñ politiciens yi dëkkee ñu nax di ñu nax mais amuñu ndox amuñu dara. nun daal ci commune bi wala gouvernement gisuñu suñu bopp ndax amuñu école amuñu dara ci commune bi ñu. dañ noon nax bis bu nekk suñu ñëwee dañoo noon nax suñu indiwul ndax buñ fi ñëw. lañu bëgg ndox lañu soxla ndox. mu nekk ab situation bu metti boo xam ne nag askan wi yeewoo foofu ci keddundeff ak dëkk-dëkkaan yi ko wër di dund ñu am yaakaar seen yuuxu kilifa yi dinañ ko dégg ba ñëw saafara